leen teg ko si loxol gaa yi nga xamante ne dañ leen amel ak nu baal nu baal nañ leen yàlla boole nu baal dugal nu àjjana ñii dëkk Wakaam ak ñii dëkk feneen fépp fu waay dëkk Sénégal fépp fu waay dëkk si adduna bi yàlla defal sutura sa ñii gaañu yàlla yóbbal leen bàyyi leen ak Seydina Mohamed nu bokk benn àjjana di añandoo xareerandoo en attendant yàlla bàyyi nu fi ba si kanam ba yéen ñii ngeen am lu ëpp téeméer ak ñaar fukk ak ñaar yàlla def nag boo nu demee fekk ñu suñu wéeju yooyu ak suñuy bokk yooyu yàlla boole ñu si gaa yooyu boole nag Seydina Mohamed ñuy reerandoo ak ndekkinoo ko defaloo lépp barka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf jàmma li ñu ko firee moo la nit ku nekkul si ay jàmma ni mu kaa firee moo la ñun ñëpp kenn ku si nekk lu waay yor mu yéene ko ko bu nit ki xëyee wér mu yéene ko ko bu nit ki xëyee feebar mu ñaanal ko yàlla may ko féex ba mu doxee ay soxlaam loolu mooy jàmm parce que ku nekkul si jàmm doo mën a lekk mu neex doo mën a sangu mu neex doo mën a nelaw nelaw yi neex doo mën a def dara lu neex te mag ñi dañu waxoon ne bakken jàmm la bëgg comme bakken nag jàmm la bëgg te bakken mooy nit pièces yëpp ak carcasse la comme noonu la demee nag Ablaye yàlla mi nga xamante ne moo am jàmm yàlla na la ko defal ak say moroom barke Muhammad ñoom ñetti jaraaf yi Ablaye jàmm rek a sam noo day ñëw barke dem booy njaay biñ ne ginnaaw ëllëg la korité si la nu mujjee toog réunion te dinañ réunion fan yi incha allah benn nit dugagul suñu diggante jombul nag gaañaa ngi si kawam pour que bu juboo am parce que léeg-léeg nga dajee nit mu wax la wax bu ñàkk fayda nga tontoo ko wax bu ñàkk fayda boo gisee ñu àndoon c'est parce que Wakaam ay maama ko seq pal gi ngayeen ndooyeen ñoo bokk pal gi wax naa ko ba tey Wakaam dafa am loo xamante ne noonu la tudd soo maam Aliou Ndoye dafa sanc Wakaam en 1601 jooju ñoom ñi yeewoo si dëkk bi kenn masu ko see kurtu pour xam nan la tëdde dama teel a dox lii dama teel a xam lii masuma doon ab nulaar waaye xam nga la mooy son problème sama askan laa ma sa bëgg nag loolu moom noonu laa ma sa mel 1601 mbul mooy quartier bu jëkk si Wakaam quartier mbul ndooyeen mooy kër bu jëkk si Wakaam xam nga ban kër moo sopp njaañeen xam nga ban kër moo sopp ngayeen lu dee nga xam nga lu waral loolu Aliou Ndoye dafa jóge Yoof ñëw fii ñëw parce que papam moo amoon problème moo gaañ woon sa Yoof yoroon ak pal ñu koy xeex ko ñoom sa Yoof mu mel ni man ak yow ak pen ak saway muy 4 personnes yu son papa am 4 yëpp ñun ñii 4 ñoo bokk bàyyi mais boobu bulletin amul ñuy lijjanti kan moo mag si ñun mais mën ñu ko xam ma ñu ko woon xam de sa néegam nday taxaw ñoo men kële waa kër yaa getu baal ñëpp taxaw kii ñëpp taxaw kële ñëpp taxaw man waa kër maam ñaañi ñëpp taxaw ku nekk ne sa mbokkay faru Aliou Ndoye départ Yoof ñëw ne moom lu tax mu ñëw parce que dañu yeewu bés madame di génne nag yu ndaw yi génne leen si ñag ba ñu nekkoon jaan matta ma dee yow Ablaye nga ne non yow far ñu dugg si affaire xam nga mag ñi dañ gaawaan si xeex yoo fa ñu dugg suma kër bay bay rey Yuusu
nga départ Yoff ñëw am ku fa des ñu toog ay fan yow nga départ ñëw so ay pen départ ñëw loolu moo tax mag ñi ba ñu toogee dañu wax ne bul ak tak lu ñu bi magante 17 jours du dégg nga bi dama la koy jox nga naa yokk téek bu ko fàttale ba góor waay lan moo tax 17 jours parce que fa am ñu doon werante ne non 7 jours la mag ñi ne non du 7 jours 17 jours la 17 jours yi parce que nit mënoo jóg ñëw seete Ablaye Gueye fekk ko mu toog fekk dox nga benn fan ñëw jóge Yoff ñëw fii toog ak moom ñu ne toog na ay fan uti na néeg ba mën a créer néeg bi ne ko sampeel fii ma sampe fii loolu mooy problème mu Wakaam ay nag fekk na nag lébu ak séeréer ak joolaak yooyu dañu fonk affaire gerbaat ñu jëli seeni jigéen ak seen gerbaat indi biin jëligee seen jigéen ak seen gerbaat dañu leen indi ñu nekk fii si dëkk bi maam Koddu Ndoy moom la ñu may maam Njoñik Gueye maam Koddu Ndoy bañ ko mayee maam Njoñik Gueye am na si doom boo xoolee ñoom Gueye ni ñuy fonctionner foofu laa d'accordul parce que maam Koddu Ndoy am na góor am na jigéen Ceerno Bàccen Gueye mooy première jaraafu Gueye xam nga la ko jox jaraaf bi di jaayam ñooy waa Ndoyeen gis nga ñoom ñii mënuñu xastante mënuñu tàggoo mënuñu dara ay mbokk yi jaraaf Omar Gueye Samba dina koy wax mais waxu yàlla lay wax waxu borom xam-xamu alxuraan lay wax waxu koo xamante ne bu ko waxee woon tey si juma ñu ne ilimaan ji ñëw na dafay wax ne mbokk alal yàlla la dañ ko war a toppatoo ku koy téye yaa ngi jàppale si liggéeyu yàlla bi Ceerno Bàccen soo maam Koddu Ndoy mooy yaayam maam Njoñik Gueye mooy papaam Njoñik mu nga bokk Fatick ñëw na gis soxna si mu baax mu bëgg ko ñu bëggante ñu maye leen waaw benn ngoon bu ñu histoire man ñu histoire fukki at wala déet xam nga suñu histoire lan la war a doon ay minutes suñu ñàkkee fayda ba mu dem doon ay heure bu passé ay heure jëm ay fan xam nga lu muy tudd ala yëpp lay ñàkk boppa xam nga bu fekkee dañuy wax jàmm ala yëpp lay xam nga télévision moom a tiim ruus nay fen commencé wax lu ma naqari tamit baal woon naa ñëpp baal naa ñëpp waaye bii paa commencé wax lu ma naqari waxe Wakaam moom am na yoo xamante ne damay wax ne ñi may ñaan yàlla ne baaluma kenn nanu bàyyi ba alaxira ba nu dajee parce que alxuraan ñoom ñoo ko rek ñoom ñi yor xalaw xar rasulullaay ñoo wax ne instant bu yàlla di atte nit ñi day indiwaat bés ba comme da ko indiwaat nag man damay bëgg programme boobu mu ñëwaat film parce que ku gis te caméra war nga mën a xam ne yàlla mën na loolu léegi dañu ne woon comme nii nga wax mais fekk na frais yi si lii jaxase Wakaam ne bokk peut-être jaraaf Omar Gueye Samb dundul ak gars yi noonu jaraaf Seybatu comprendre woon noonu te sunu mbokku taaliba bu baax boobu ku baax la woon ku am noonu jàmm man du ma nëbbatu du ma ko rus a wax moo ma gën a baax fuuf parce que man bëndëng laa rek boo xamante ne nu mbir ñëwee rek noonu laa koy fëggee direct rek wala mu fëgg ko court moom day arrangé instant bi nga xamante ne man falu naa ñun ñëpp ñu taxaw am na jamono Sëriñ Jaraaf Seybatu dafa demandé pour que ñu ànd man loolu du problème si ba mais lettre ba mu bind
daf ko bindalu tey mooy suma deuxième fois ma koy wax si àdduna daf ko bindalu ñoom cadre yoo nekkoon ci booru Jaraaf Seybatu di jaay am ak affaire yu réewande parce que man waxuloo ma sama ne ma Jaraaf Yuusu kat sa yaay nii wala Jaraaf Yuusu sa baay nii wala Jaraaf Yuusu kat yow nii nga mel wala na nga mel mais français bu ñàkk fayda la ñu bind pour jaxase pour ma xuloo parce que xam nañ sama jikko ku ma def dama lay def waaye boo ma defee dama gis ne bu ma fayoo yàqal Wakam dama lay bàyyi Ablaye xam nga loolu mosuma la kaa wax xam nga lu ñu def dañu utiliser ay termes yu doy waar ñu ne def nañ université ñenn ñi ay directeur lañu de société fii ay directeur de société fii te ay kenn xamul ay askilamaki ay yu kenn xamul ay cadre yu liggéey si ay assurance ay cadre yu liggéey si kenn xamul ay cadre yu dirigé ay nit ba tay cadre yu yor jabar yor doom soo yoree jabar yor doom war nga éviter fekk sama moromu nit nga di ko wax bu naqari ak wax bu soof ba pare war nga am gàcce ñu boole woon na sax si ay nit même boo niruwul nit war nga fexe boog sax xaw ko masqué bañ ko réunion atee si kër Jaraaf Seybatu parce que ñoom dañ amoon habitude bu ñu waxtaanee ba pare am na ay cadre yu toog sa biti di leen déglu suñu paree seen rapporteur rapporté leen ñu attaqué Jaraaf Seybatu attaqué que si réunion keroog ba Jaraaf Seybatu lettre boobu téye la ko jox maire bi téye moo ñëw suma kër ne ma kat man de dañ ma yónni ma ne ko lu la yónni mu expliqué way nii nangam ma ne ko loolu amul problème boo ko am ànd mais man loolu moo ma arrangé xamul moo ma arrangé parce que ngiro bi si dëkk bi ngaayoo bi si dëkk bi ban njëriñam xamuloo man coono bi mu ne si fekk xamuñu ko woon ñoom yu waxoon nañ leen fu ne gars yi créel nañ leen fu ne def nañ leen lu ne mais xamuñu ne chaque fois bu ñu leen defee damay énervé laajal booy damay sëpp booy damay saaga seen lay du leen wax bi parce que lu ñu la def mën nañ ko def Ablaye est-ce que yéene naa la tey pour nga ñu naan Ablaye Gueye nanga ma nanga xam nga lu ma yéene nga yor ay milliards lan laa la yéene nga yor ay avion sax ba bu yoonu Màkka jotee nga jël sa auto avion seete ko ba mu fees ñu ne avion bii de Ablaye Gueye moo ko yóbbu Màkka chaque année tuyaaba jooju di nga si am tey wéyjur dinañ si am tey mbokk dinañ si am ñun waa Wakam dinañ si am mais ñoom dañu defe ne ay nit lañ te c'est des cancres dañu defe ne ay cadres lañ c'est des cadres en bois duñu dara zéro nan ngay Jaraaf Seybatu mu ngi dox jàmm ñu sant la pour nga bind lettre binduloo lettre bu civilisé nga jox ko ab maire ba pare nag fekk na kaas nañ foofu sa kër Jaraaf Seybatu woy kan mooy Djib Diagne nangam kan mooy maire nii maire mooy maire jaraaf mooy jaraaf loolu mooy dëgg mais bu ñu defee loolu ba pare xam nga seen émission baax la buy saf lay doon parce que yàqakatu dëkk bi dañ war a toog cee ngi dunda boo demee nga posé ko question dama ko wax ne man maa ko wax bi mu liiree ba pare xam nga man CM2 laa yem booy benn CM2 laa yem mais j'ai fait l'école de la rue dama daan wax maire Thié ne ko yaa ma dàq jàng mais bul fàtte ne j'ai fait l'école de la rue bañ ma yóbbu Baye sama gars yi yóbbu ma Baye ne dañuy def assemblée ñoom bu Jaraaf Seybatu de ay bëkk néegam ku nekk xam ne ni Jaraaf Seybatu ba mu jëlee parole si Baye def ne man daal jàmm laa bëgg nangam wala déet ñoom ña fa nekkoon naa sàcc nañ fii def nañ lii def nañ lële sàcc boo sàccee te raw baax na
bi ma ñëwee dama leen wax ne yéen ay intellectuel ngeen man ouvrier la ay ouvrier rek la am la bay boo ñu considéré ñu comme ay dof mais gis nga bu ngeen joxee seen jabar 5000 nun nu jël suñu jabar jox ko 5000 ne mbaxal lañ soxla suñuy jabar sax ñoo gën a intelligente seen i jabar suñuy jabar dinañ dem marché danañ indiwaale weccit te seen i jabar duñu indi weccit parce que technique bi ngay liggéeyee si maçonnerie wala carrelage wala ay si fer ak itam technique boobu moom ngay wax ak sa jabar moom ngay dundee ak sa jabar da ngay dem ba seetul li ma la wax na tey boo koy seetaan tam na nga xoolaale loolu tey ouvrier bu def 10 ans ak jabaram boo demee këram boo fekkulee jabaram moo jabaram ñee xaw a nuré ay fem Ablaye ma ne maire te xam nga lu mu la bëgg a xamal gis nga lettre bi bu ko Njoogu Ndoy téye su ko téye da koy liiral gars yi bii ma ko laajee moo boobu parce que man comprendre moo boobu si la am nga CM2 am na moo yoo xamante ne si français doo ko nanda te doo ko mën a téye tam ba kii dem te kii sama xarit la mu ne ma lii lay signifié ku tekkiwul dara kon nii nen nga gis nga loolu waxu defar xanaa loolu mooy te man xam nga am na capable naa pour que ma dajeeg ñoom saaga leen dem su ma ñoom xam nañ ma sax dafu ñu ay nit njaay lañ cadre yooyu wala grand yooyu ku ma si fekk si place moo di ma la fekk fii si place bi da ngay seet noo kee fils dem si yoon parce que xam nga ne su ma lay jigéen di la poroxal saagu ndey waaw léegi ma ne ci bu ko Njoogu gis dafa ragal frais dañ ko man lettre bi mu ngi woon fii sax si man dama ko kii bu gisuma sama biir bagage ma ko dimbali ma bii nga jàngi woon France xool ko yaa yëg avion papa jàmbur de man mosuma dem France këerul affaire bi seet moo boo ko remplacé wala booy liir ba ëgg sa boobu nga tëb ko dégg nga li ma la ni ñu toogee nii noonu lañ toogee su ngeen demee si ci dina la wax ne la jaraaf li mu wax tëgg la bi ñu coowee coow ma ne ko non kay gars yi naan non Njoogu Ndoy naan non waaw du xanaa du pièce est-ce que du ma ne ko du benn pièce dañuy ànd dañuy jubóo ku bëgg tawa ku bëggul toog c'est ton affaire te lire lettre bi te lire lettre bi tëpp moo ba ma ne finance ma ne lii du am lii du jàmm te xam naa ne cadre boobu ñu ngi si biir si falaxe parce que xam nañ ne xam nga ñoom ban problème lañ am que jaraaf Youssou Ndoye CM2 la yem alors ñun dem nañu terminal am nañ baccalauréat dem nañ ba am licence dem nañ ba ñu jox ñu ay responsabilité si dëkk bi mais duma sénégalais yam CM2 te nga gérer dëkk bi man rek a gérer dëkk bi am na ay nit yu mooy conseiller si dara Ablaye Gueye mii su ma ñëwoon war a dem représenté Ouakam fenn mu ne ma jaraaf dama bëggoon tey nga def nii ak nii ak nii mais su boobaa man damay ànd ndox moom ñu dem lan la est-ce que coutume ak xam njàng benn la déedéet coutume bokkul ak ay licencié ku kan xamul noonu non bokkul parce que d'ailleurs ba léegi ñu ngi si dëkk bi 2009 ba tey ñu ngi xeex 2009 ba léegi ñu ngi kurti ak man ma yem CM2 ñoom ñu am lu kenn xamul si ay këyit te fu ma leen fekk damay yëg ba biir weex nu ma neexee laa leen di tërale jógi leen dem si xam nga coutume lan la coutume ku la ko wax si Wakaam ku la ko wax si Cap-Vert mooy ka nga xamante ne moo am jotaay ak borom dëkk ba Wakaam gi yombur yaata Wakaam gi bañ coow waali mam Bakor mu ne si géej Wakaam gi am na yu bari yoo xamante ne kenn du ko wax fi ma toog xam naa bu baax li may wax fi
fi ma toog dëkk bi war nañ ko tuur ñeenti fan fi ma toog am na ndaa loo xamante ne si dëkk bi actuellement day senn ba bii laa mujj am information comme quoi que ne jaraaf waxal si ndaali tey jii laa am information bu toll ni jaraaf